ndaysan ben way ne na ma barki de mo señ bi yow sa yo ne ñu dem rijji rek duñu gisat émission yi waaw ndaysan waaw da na def rijji ben appartement ci koñ bi wallahi c'est que émission ñu dul bokk parce que question yi ay question la yo xamne dañuy woro lolu motax bu jexé dañuy dal di dem ñu wat ben leg nak bo ne de rijji nañ ci dem te ñu bu ñe ni ko war rijji ñu ñu waaw kon demon na ñu wat war rijji ñu ñu waaw kañ bokk mi da fay laaj ñena joxé won nga fi ben lim ci li nga xamne rek moy course yu dul lim sax ñaan go xamne bo amé soxna nga def ko ci gemine guddi gi nga xamne rek ci le seysi néna lan mo doon ñaan goko yu bare la pourquoi julit amul lu ñaan te yalla def wax ni ñaan leen ma may leen ba pare wax ni kuma ñaanul mayena la tegat ci ni ci ñaan la lay joxe li nga bëgg dal la ni sakantu la wala in kafartum la sabisadit a do ngoni astajib lakum وَإِسَاءَ عَلَيْكَ هِبَادِي فَإِنِّي خَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ دَاهِي إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ لول ماي آيبي مرام دا واخني بوكو فري لول دا فا دوي وار nga xamne kon ñaan dafa am ay norme xana xamone ñaan du la neex nga fay defé ah dem ci am estade ba gay football bal bi nga ton ay yalla dimbali nu ay yalla nañu gagné do am dara teenu ko ñaan gi wax ñay sofu la sax ñaan dafa am norme moy concentration ak place bo mo nek ak xam ki ngay wax dego bokk tak ñaan go xam dañ leen jox convocation fekk ya sax xam jamba li dum non wuyul police ay yalla dimbali yalla bu ma nangam nak du nangu da bo so baye gëna xam ci ñu ko ci parce que da nga togn bu paré di ñaan du nonu ñaan dafa am yoon ma waxon ni bo také soxna ben sonay sa bo amé dom ju law sonay bu sonay sa bu soxna ëmbé même yow goor yow jigen fla bal na ci yow bo amé borom kër mayé nañ la tay wala suba lay mayé sañ nga ko ni ko goor gi sañ ñaané nga sañ ñaané alo soxna si waw tay damay financer de xam nga mom day ñaan pour ñew ñaanal bala mo ñew yalla ma ngi ñaan sama borom keur bi ñew yalla ma fekk ci jamm yalla nga ñu deggale limay def ak mom yalla ma jariñ jigen da ko wara def niko goor di waxe amu bi fene ki xam dara du xey mukk te jangul alquran lu neew neew xam nga mala xey ay tour do xam ñetti touri sahaba yo xam ñent bi sallallahu alayhi wasallam ko xey tud leen ak ko ci jumbu ko jigen bu ëmb waye lool ñepp du ko communi waye man na la wax rek ah soxna sin nga def ma ngi sant yalla yow nga ak jamm waaw sidama ko la ansu ma khalaqul zaf jang fatte dal dem so la ngay jamm ma xey fek kaf nañu bale manam dang ko bul xulu nak neena xulu da yaq dom bu xasi am ben wer suma la toñe bal ma suma toñe bal nan baye xex ba am bi ngi tudul lolu njabot gi lañu yak ay doomi bare ngi ni am handicap seen yaay leen ko tek ak seen baye ëmb ci xol bu tang de ko ñu ni ci ñi sepp bu tang kën du ci ji sepp bu tak nga am ba pare mat la nakaral han saga toroxal top al bi di doxan rek sa xol di jeex tak la bu soobe yalla ni ma yalla defa tax waye bu ma ci genn ak jamm li nga xamni yaang ci guer de ko ñu nan ay diiw ni mu sonni ak ni doomi mel mais nañ seet ba xam ni mu sonné est ce que yalla taxon ba tax ba doom yeen yalla du trahir ken da fay am choona bo xam choona ñak pexel won bu ma amon pexé gañ la nga ambalé ko doom ji mag ci ëmb bi ñun tousu dañu am ñu ñuy fatch bi bo la jé ba nga amé 3 mois nangam da nan won non la démé yor jabar mu ëmb son ay sa lu garaw la ñetti wër nga fossé ko mu yobale ëmb ba def nga musiba yow am nga ak yow bay bi ju reuy sakaram borom jigen ju ëmb assist kenn duko fossé nar nako na gis assist niko sama soxna way na nga séré ni
son najum son bo xani bu yalla maye bu am dom ji bu juddo banako yaay sama séré nak xam nga fassé dem séré waye buñ la ko wax nga nek ci kër gi la jël rek di xulo rek may wan sama mère parce que bëgguma yaq li ni tok waye ma nga dank fanana nak gis nga ko non da nga ne sama nek ñak ñom béré parce que bu jëk da nañ xex ta lay xexatu parce que amna lumay défar motax mais légui amu ben wër nga wacc jurum ben wër nga wacc guéné ñun ñi wacc jabar señ ñun rek ñoko señ l'islam waxul won kenn nga wacc tay saga day fa bagage sandi ci mbédmi dédé sariat mi ak bañ lolu nañ la ko joxawon ci tiranga bo yobbu yobbu ci tiranga ñun nak kurfuñ la koy wax buñ bu dam loxo bu dam guéné saga ndé waxon nako fi nañ bayyi saga ndey ta bayyi doori ak yenn ni tay masla ba doomi juddu ba paré bu juddo paré nga waxtan ak papa ji waxtan ak yaay ji ngeen rafeto wacc soxna assist mëntaté soxna sa doon sa xarit mëntaté jëkël ji doon sa xarit parce que amna lu ngeen xexon yalla ñew waye waccin bu ñaaw baxut yorin bu ñaaw baxut hein gis nga fi ni tawas gi ñew yor sa soxna mu ne ci kër gi ben fam nga koy lacc ci biir yi fi amul lu salaire 50000 60000 80000 nangam nga jox ko sab gel bayyi sa jabar parce que xol gi mbaado la kër gi amul xar tabaski ba amul ñu togg ngay financer keneen ban japp la nga xam ni facture bi nga ko jox nga bayyi ci lal bi ñu gis ko tayoo nga yoro dara ay bu la yalla jappé 50000 la di wutuk mbax dañu assist rek mu jey ma amo morom ya fi gën man ko fox 50000 ñoo la ayta tabaski amul ci kër gi duma ci am yalla duma ci am yenn na ci am bakka tamulay sa bop won sen asratakal aqabir akhrabin na sa soxna santri sen bop ci jamu yalla gi bala nga nek ci albali taxawal ko def yof yoy mo don yon bi ma ngi wax sama mbokki goor ñi gi nga jigen ñi bu nuyu bu sawara comme ñom dañ fa am appartement bu yaatu yalla ko man nak fasiyene rek ni fokk ngeen yobale ali soxal bu ko wessu nak han wa amul yene kay ñun am nañ fofu ay ñu ñuy xaar yeen ngeen bëgg rek bu ngi yobal fa ngeen bëgg nan bañ goor ñi lañ muus yeen tibi neena goor gu la gën mo la gën ci njabotam ma leen gën ndax ma leen gën sama njabo hmm waaw di kaf di ré hmm aziz bo amé soxna senap téré nañ ko makk way dégg lu ci kër gi waaw leen nga ni soxna ci ñu fota wu mën na ni yeen ñaar ka kafré xol bi xawa sét waye ko xam bala soxna aziz nga ngay top fé han di njangal nak te kat njangal gat beccé gré lakay am ñu xon seen soxna ñi mëw leena tudd ñi mëw leena tass moy nan da ngay gayné nañu masla di waxtan han moy li fi nek yeen sa nga yu assis niko sama tanki da son tangalal ma ndox han wéne ay sa nga xam xamul ñuy tangalé ndox japp ci rek nako man mon tangal dafa tanki ngeen kafane di communiquer dafa bax ci kër communication ak ci njabot tousuma répéter ko moy li fi nek légi nak ma nga ñëw ci lim la lacc sa yo yéré soxna ñu jox la ko bis bi nga xamanté ni ci lañ koy fas imam mom ñaanal na la feulé mok khutba yi ñu doon def ci jakka ja yalla na leen yalla déggalé may leen wërsek loolu lañuy jang alam ijal sam dokuma ñu ñu jeex waay dañ dañ la jox soxna ñu tay lañ ñëw assis bu ko raté dé ya yakam nak ba fum toll ngeen ko moy fu ñu toll jam ñaajo jik moy fu ñu toll boy duggu ci es fi way yeen da nga ni yeex ak jégu leen xamna bo le lolé est ce que def ko sans daré rek entre fu ñu la lool da nga wara tey ñu dafa ñaan yalla lu soxna ci ci kër gi ban wacce ko xam nga bo dé sét sun arabu da naan wax ni assis na ne ci bir neeg bi bo soxna señu ñu day ci buntu bi ñom ñaar juuyelo gog xam nga ci juglo toñante waye bu dé juuyelo gi baxu da nga gis ñom ñaar ñu dañ seen baggi di teuf ki ni teuf bagg ma ñu sét ñom ñaar ba xam ko ko doole ci bir ñu kafré ma la ko def ya ma ko def ma am réjo ñu assis xol non non mag ñu andi won du sareya dé mais pour kaf la won rek pour won ko ne jamm nga fekk ñu commencé ba xol la xiñ dan lek ñu tek seen borola ngay tepp ki ñu set ñom ñaar kan moy jëk ñam affaire bi
xol nga yoy kaf bu jëk pour wone ni kër gi jamm fi ne donte lol du farata du saria mais lol la won mais ñaan gi assise buñu démé ba ñepp ñibi seen kër demal ci xorotay ni neena na nga japp ma japp borom kër bi yow assise jappal dekk lu ko ci nap mo nopi soxnaay sa jappal dekk lu ko ci nap ndox mo wiss ko ci neeg bi mako waxe gaay ñu ay xéram la mais xana japp farata la mo han wax deug yalla té ndoxum japp dañ ko wara tour rek kon kay du xéram waye ñaan la dañu wax ni japp ngannaay la li fek yang ko def setan du dugg jappuna japp nga nu ñi def bu borom kër ga mané suratu yasin mo tax mané yu bari la nak yombut dama lay wax rek explication yi amna yu gëna moyen dama lay wax boko mané taxol tim bobba bismillahirrahmanirrahim fatiha jang na ko nak yassi wal qur'an al karim inaka lak saba jeex uf yalla yalla mako ci setan may na jabar ko barkel and ak wursu yaangi tok ni ñepp ko dem non ma yow ak yalla han moy laal sa bob bi sax kawr bob baangi rew ndax nobel han ok bob mi yalla nga waw te ko ban ba mo gis mo ba moy kan man ma laal sa bo moy sax yassin ju egg ndax nobel gi waye jang len yassin rek ben amna wa amerique biñu sey non len defalon jangin yassin ñaan ngok suñ borom neena seen digënté yeen ñaar sétane bu ci am buntu monuma yassin dafal lahat jaako jang na faté mon ak ben ay la wa ko lahat jaako sama fisko ah c'est journal magnifique ba ay bi jeex ben ay la rek yalla musal dess rasulullah neena ay bobu guddi goko jangé bu beut sétane dugg ci neeg bi parce que dafa am luñu wara def te bëggu ñu sétane bokku ci te iblis mi nga am premier contact am ci yeen bis bi ngeen soxla seen bop lay ñew pour téwé nako dak mënumako defal ayatu kursi lool ci taxaway bi la tej nañ suñu bun waxtan kat dem na ma yow neeg bi yépp ci xolas yow ya nek ni ngal ma ya nek ni ma yow fi dess wa légui nak bala no jublu ci nan ñaan yalla ñaan la woon yoy yépp mënuko moy limay laaj mom dañu dem ba wara tut lan nga ba nopi woné ni ci lal bi rek ni bala ma yub soy tank subhanallahi wa sayyidan rajim bismillahirrahmanirrahim allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la ta'khudhuhu na jang kursi soxna ci mo meunta jang kursi na la yobale gi mo nopi ci lal bi mënno jang kursi subhanallahi wa sayyidan rajim bismillahirrahmanirrahim xana lol man nga ko nga def ko ni mako defé limay la julit ñaan la am def ngeen lol ba paré sumé ku ga lolé nak la wax ni la bo mané wax on subhanallahi wa sayyidan bismillahirrahmanirrahim allahumma jannibna shaytane waxo nako ci bi passé bi don ngako man koy wax dank waaw allahumma jannibna shaytane wa jannib shaytan mar saxtana allahumma ij'al lana min hasihi waladan saliha waj'alhu taqiyan naqiya laysa fi khalqihi siyat wala nuqsan doni afko ci awraku jigen ki rusul rusuko ndax sa soxna mono lolu bismillahir rahmanir rahim allahumma jannibna shaytani wa jannib shaytani mar saxtana ñaari batla def nga ko ci insha allah awra ko jigen ji shaytan ko do juruko inshallah waxtu ngeen di am rapport assis seur dem musluwo ñaara ngi ni kenn ko la reaction lay dig malaka du gis awra waxtu waxtu musluwo shaytan bi sama rem malaka genn neeg bi parce que nit ku ne fum ne malaka ya nga fa ba kenn ngay genn aduna parce que yalla dafa waxone an len ak assis yen katibani yi dima bindal assis lu mu baxle dima bindal lu mu bonle wa inna alaykum lafisin kiraman katibin te ñoom yalla mo na ma tafalun suñu borom ko wax neena kenn ko ne rakhib ak atib nga and ak yow bo xey so ba ngon di bind lo def ci lu bax son aïssa
légui nak dañu wara soxla ma yow soxna jëkër jabar la yalla dagalal nako contant ci biñ tejju xana xamoni ak ciit mana ñaari digënté jëkër jabar buñ tejju yalla day bégé bi contanté ni mu bégé ci faraté julli faraté yi non la bégé ci non la ko ko raw parce que yeen da ngeen di produire du yok jabot ci kaw nak ngeen jaamu yalla ma nak waye bu ngeen lankalé yalla bu ngeen tejjo yalla mel waye gis nga fi ni julli gé ba faré teccun buntu aljana taxaw na suñ borom néna jigen bu ko borom kërëm soxla mu nangul ko ko nangul bu yomb te jox ko plaisir yim war am so waji daano rek bina lay ko aljana way xolal ma li way hein so fexé ba ci oh bo ya ko yor yi affaire doxna nga xani contane suñ borom né bina na la aljana yow mu goor nga servir sa borom sa soxna soxna sa xamné contane na tay ci jot la manam li nekkon ci bopam soulager nga ko am nga aljana inshallah rapport day jox aljana wa kon kikoy bañ nak bañ koy neexal fum jëm xana ko sawara jëm tam ñu wax nañ koy lank du fi amé ngeen di xex di bëri di wiñar di wul bëti ba ma wiñar lox tass la ci koñ ba ngay dagg saga nak man ma nekk fa ma nekk dom jojur tuba ta bo de di nga dem sawara kon nak waxal baat yi ma wax limugo euf ko ci awra loy def ka do ko def iblis du ci am baat bo gi sama la malaka yi ñuy genn dengo ko setan parce que xamna li nga na def xam kañ ñu ñëwaat waxtu wo waxate ci biir sal bi pour ñom paré nga dañu tabisi té ñom duñu gis awra boba yow da nga leen di lor ak keneen ponkal mi ou ak saay saay yalla ñu yalla mussal ci mom amin nga tok rek commencé ndaysan folorté ho boy sé lekh bi hé boy sa bakken bi sa nangam bi nak iblis ni daret né ma jox ba côté bi dess parce que mussul wo asi bu jele gauche mu jël droit waaw hein yow yaa mekay nga dawal sa yaram mu ne xara ma dawal yaram man tam fi côté bi parce que musulo yow li ngay def da koy def ndaw si du sentir ni sa way rek ka fi nek mais dana yek yaramam lo xamni day dis yaak mom ngay nek di wax bo jaaré ci kaw mu jaar ci suuf asi xmax yek nga ni homosexuel naturellement ko and ak conscience am defuko iblis ci dugu moy limal wax ni so musulon sa bop nak nan dalay abal neeg bi yow naturellement nga koy dund defoko ngay and ak sa soxna ci naturellement fi nga waraw mom mu jaar ci souf day jik ben moma rek xelam ne ci wala lolou motax ñu bëgg kep kuy nek ak sa borom kër ma nga nek sa soxna donte aons billahi min shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim nga man be ko wax boné ba da sul ya nga bëgg teud du ay est ce que ci xam nga amna ño xam bañu nek sen sox dañu japp te ci rapport nga jëm xana lay waral sang kay du teyam japp mais japp momu du jappum julli jappum fegula amna ño xam bu ne ba reer ba nafil wonopi ay nem sangu ma lañu japp do ñu teud te nelaw day to japp lu tax nga japp pour nelaw bañ iblis dug ci yow te boko defé guddi gogu do gënt lu bon japp teud nelaw japp nek sa soxla kay mo xale ben affaire agis bepp ñam bu mëna doon ñu taajal lako balan ko lek nga japp lu ci nek ci ñam day tek nitu yalla yi ñu ko xam sa soxna bu ne añ bi noppé nga na xaar bu ñu japp japp jul ñaar ak ne ko taajal añ bi xonjam dula japp beut bu ay dula japp setané dula japp même poisson mën la laal bo jappé demal ci hokkal bu ka da nga fekk li ma wax ngoko japp ngannaay la lu muy lo xamni en tant que yank yor manam da nga juk dem marché yor japp yor sa salat la wala sa cruci wirt agresseur bu meuna ne ci yoonu ni ko rombu dal ku deg ñu xar ko gañ ko rek heure bi mi dem denkul yalla bopam do denk mukk sa borom sa bop gennu lor munu ne kon musla ya ngox waxna la yu bari waye bi ci gëna neew moy muslu setané wax ben basmala yoonte sa wax na ni bu len duggu ci neeg bu len ko xul ci alquran suñu borom ko wax non waaw bu len lek ñam bu ngeen tuddut yalla waxna ko fofu lepp nak non la wala balé bo amé sonay sa tom gi ndaw waxna lako sa waxé jangal l'ikhlas of ko ci gemiñ ci jangal inan sanna of ko ci jumbu bi du moy yalla té dana la déggal bu maggé non lay melé bu dé bimu wax nak nga jang kursi yu yeen ñaar kep fi nek ni tu nabanté ngeen yow san dañ man goko wax kon da sonna ci kay mu ñow nga melni ku koy fo ngal mu ni ni bu yam waxuma ngay ko kenn do xam lu fenn ku nak wa ne ni rek ni nga def non mu ni nga man ko dank mu jall
seen xol yi la yalla boole ngeen gëna bëggante yeen ñaar inshallah hãn wa ma ngi sant gaay ni ñu nobanté tay bëggante tay tay jubbu tay waxtaan ta bay combat ma sha Allah amna sala yalla meñu dégg ak top aziz ñu dem la ci ñëwaat